alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillahi wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi alazim wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة برهام احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد mbokki maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara di wax rek ne tey le 8 novembre di date boo xam ne ci la Mawlana Cheikh Ibrahima ñëwoon fii ci alamul ashbah dat boo xam ne ci la bàyyi miñ mën a tudd ci làmmañ wala ñu ne ci la Cheikh Ibrahima Niass ñëwoon ci diggante Maam Alaaji Abdoulaye ak Mawlaatuna Seyda Aïssatou Diankha dat boobu mooy dat bi nga xam ne ci la waaju yéeme je ñëwoon waajuj nga xam ne naar bi wax na ko ne ko alayya haqqan labasta ayya talbisin a cheikhu tarbiyatin am cheikhu tadrisi طورا تميل إلى تقيد أو نظر طورا وطورا لتسبيه وتقديس أنت الذي بكلا الوصفين متصف لله درك يا عدو إبليس أي Alaaji Ibrahima Niass yaa mën a solu yow daal yaay solu dëgg-dëgg sol yow ndax sëriñab tarbiya kat nga wala sëriñab jàngala léegoo léeg rek mu jatt bët yi ci suuf moom Alaaji Ibrahima léegoo léeg mu yëkkati ko ngir xool léegoo léeg ma ngi ca sabbal ya léegoo léeg ma ngi ca sellal ya yow Alaaji Ibrahima ñaari melokaan yi yëpp yaa ko melokoo mooy sëriñab tarbiya ak sëriñab jàngale waaye yow yaa baax yow Alaaji Ibrahima yaa baax yow noonu ab iblis bi cheikhul islam Mawlana Alhaaji Ibrahima 8 novembre ñëw saa su ne am nañ gan goo xam ne mi ngi bëgg a xam kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu miñ mën a tudd ci làmmiñ kon waruñoo tay 8 novembre jot groupe WhatsApp yeeg télé yeeg rajo yeeg néeg yeeg hëtt yeeg conférence yeeg daayira yeeg gàmmu yeeg yëpp ñu laajte man huwa Cheikh Ibrahima kuy Cheikh Ibrahima Niass ñun nag ñu bëgg cee tënk loo xam ne loolu bàyyi du ndawut maanaam lu Cheikh Ibrahima Niass ndawut man huwa Cheikh Ibrahima Baye mooy ku juddu le 8 novembre 1900 mu siiw lool huwal fardu najlul fardi na ko Oustaz Braham Diop taggee woon huwal fardu najlul fardi saadu zamanihi wa walidu afradin hum amdahum anjumu zuhur dégg nga Baay mooy kenn ki mooy doomi kenn ki hidde Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu cheikhul islam Mawlana Alaaji Ibrahima juddu 1900 daawa faydu mi ngi ko tàmbali 1929 commencé génn tasaare l'islam ak tariqa ak faydu 1937 génn àddina 1975 ca London cheikhul islam moomu Mawlana Alhaaji Ibrahima radiyallahu anhu li ma lay tënkal ci mbiram Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bu dee ci weeri rajab la alxames la te bis bi du soppeeku moom fukki fan ak juróom 1318 mooy tattin ettin moom la Seydi Ali Cissé ba mu ci bindee 1320 la ko Cheikh Ibrahima waxoon ne inni azunnu wallahu aalamu man de yaakaar naa yàlla rek a xam nag anna taarixal wiladati dégg nga man de yaakaar naa yàlla rek a xam naka datab sama juddu bàyyi def dat bii ne 1318 la ne ko nag wa in kunta talaqayta hada min athiqati fala tamxuhu wa in aradta taarixa baadu faamal bima asbattu
wal xilaafu fi zalika la yadurru fa huwa dabul muarriqin dat boobu nga tudd bu fekkee ne si ñu ko jëlee dañ óor bu ko effacé waaye beneen yoon booy datalati na nga def li ma def rajab googu mu ñëw nag wax nañ ci yu bare waaye tey ndigam du weeru rajab bi novembre bi la yi waxkat yi wax ci rajab bi dégg nga ko dañ koy xasaf ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu direct ndax ñi juddu ci rajab ak nit ñu foor ña nangam baay ñëw juddoo ca Tayba Niassène bi ha Tayba Niassène tahuzu faxran li saakini Saalum aw biladi Sini Tayba Niassène moo am puukare ndeysaan moom Tayba Niassène ñeyal bihi Tayba Niassène tahuzu faxran li saakini Saalum aw biladi Sini Tayba Niassène de bu ko neexee dosé moo am puukare ci mboolem dëkki Saalum yi ak Siin gannaaw juddu Cheikh Ibrahim yàlla ko tànnal bàyyi te mooy alhaaji Abdullahi kenn xamut ku toll di alhaaji Abdullahi radiyallahu anhu mu tuddee ko Ibrahim ñu ne nijaayi alhaaji Abdullahi lañ ko tuddee waykat bi ne Jibril la wax ca nopp maam alhaaji ba ne ko na nga ko tuddee Ibrahim ci da nga gis ci moom karamallah na nga ko tuddee Xalilullah da nga gis ci moom karamallah te loolu xam na ndax turu Ibrahim du arab sax làkku sirriyaaniya la mooy al abu arrahim te dëgg-dëgg cheikhul islam kaana rahiman bil muslimina wa bil xalq ajmain cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ku amoon yërmande ci mboolem jullit ñi la te kaasal na jullit ñi kaasal leen ba ku xam cheikh Ibrahima da nga xam ne am na yërmande ci mboolem jullit ñi amut ci am yërmande ci mboolem jullit ñi waaye boo laajee ñoom Marshal Tito dégg nga laaj ñoom dégg nga waa jooju si Yougoslavie dégg nga Cheikh Ibrahim keroog ba mu leen di tegal na leen àdduna bii village planétaire la da nga xam ne bàyyi yërmandem mboolem kuy nit rek dugg nga ci biir cheikhul islam alaaji Ibrahima radiyallahu anhu turam wii di Ibrahima ñii seet wax nañ ne wàcce na tur wi am na ci alquran 63 fois 63 times ci alquran te lu mooy dundab yonentu yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag junjëng ci Cheikh Ibrahim yaru ci ron waaye juróom Maam Alaaji Abdoulaye jàng alquran kenn xamut kañ la tàmbalee kañ la pare moom Cheikh Ibrahima at yu ndaw cheikhul islam wattu alquran dégg nga ko daal di dugg ci wàlli xam-xam géeju ci mboolem xam-xam boo xam ne dañ koy laal dañ koy toxal yaani ak xam-xam boo xam ne dégg nga ko dañ koy xalaat géeju ci mboolem xam-xam bu ñuy mos ak bu ñuy laal te kenn jàngalut ko ku dul baayam alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu moom rek moo ko Cheikh Ibrahim ma ne xam-xam kenn jàngalut ko ku dul way juram Mawlana alxaaji Abdullahi te moom wax na ko ci lamañam gannaaw bu mu dajalee xam-xam bu ñuy lamb ak bu ñuy mos yëpp Cheikh Ibrahim utiliser loolu yëpp ci tagg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul imam al-hashimi wa fadluhu intelligence alaaji Ibrahim ak xam-xamam yëpp mu ne mooy tagg ko jóg Hashim gi ak ngëneelam muy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te waxoon na ko ca beneen bayit ba wa in kuntu lam uhsin madiha muhammadin usawidu awraqan bi hubbika ulimu man de moom mënta rafetal dégg nga ko dégg nga tagg yonantu bi sax danaa ñuulal ay kayit ngir feeñal ne man dama koo bëgg biñ demee ba 1921 Cheikh Ibrahim daal di xuus ci liñ xam ci dat laay wax de Cheikh Ibrahim xuus xare boo xam ne xuus géej goo xam ne dégg nga pour nga xuus ko da nga am mboolem xeeti asliha alfattaka yaani mboolem jaasi joo xam ne boo ko coree mu dog mboolem intelligence mboolem dégg nga ko loo xam ne boo ko da nga ko war a ngàndaay la bàyyi waxoon ba ma xamee ne yoon yu may jaar dafa bëri affaire ñaari ngàndaay laa hut pour dem mooy xam-xam ak muñ waaye Cheikh Ibrahim xare bii mu nar a sóobu may wax mooy xareb taalif waaw xareb taalif te nag moom la arab yi di xooxee ummul maarik ndayu xare yëpp ummul maarikil kubra mooy taalif mooy lu jafe-jafe waaye Cheikh Ibrahim xam nga moom taalifam daawul ko sax toogloo benn place bàyyi bëggoon a taalif nekk ci oto wala avion
dégg nga ko wala mu toog ci lalam bi nii rek comme ni gars yi di def di jël seen temps ci taalif cheikhul islam alhaaji ibrahima radiallahu anhu moom déedéet bàyyi daal di taalif li ñuy wax ruhul adab ci ñaar fukki atam ak benn ci li gën a siiw dégg nga cheikh ibrahim radiallahu anhu téere boobu dajale na ci wàllu soufisme loo xam ne doyoon na rek ñu jàngale ko ci mboolem jamiat al islami yi dégg nga ko jamiat al alami al islami yi yëpp ñu jàngale ko ci buñ ko ci jàngale woon sax da borom laxdari yu ki nga xam ne moom moo ko chara te mu def ko sual jawaab lam wax mooy wa qallama tajidu dégg nga ko nam waxee ca laxdari moom dafa ne wa qallama tajidu kitaaba fiqhin jaa dafa ne kaada maa sigari hajmihi laay wax boo demee ca muqaddima ba dafa ne kaada maa sigari hajmihi yugni an almutawilati wa qallama tajidu kitaaba fiqhin jaa bil bayani shafi misla hada alkitab mu ne xaw na sax ndawaay ak jëmm ja dégg nga ko ak doy gum doy ci maanaa ci leeral yim leeral yoo xam ne ko waroon a guddal mu tënk ko leeral ko dégg nga ci wàllu fiq yu mel noonu dégg nga ak li muy ndawee jëmm yëpp amul benn téere fiq loo xam ne moom indi na ko moom laxdar yi nga fekk ko fa waaye téere sufiyanke li ngay liir yëpp li téere la ruhul adab bi indi dégg nga ko néew na lool nga fekk ko ci benn téere moo tax cheikh ibrahim na wali bani 21 sana maadiratan maqbulatan mustahsana cheikh ibrahim radiallahu anhu 1922 rek bàyyam génne àddina 1922 bàyyam génne àddina mu ne matlabi irsu usuli suratan duna tawaani man day suma càkkuteef mooy doon sama way jur alhaaji abdullahi radiallahu anhu balaa loola jël na tariqa seydi ahmad tijaani ca baayam alhaaji abdullahi baayam moo ko jox tariqa tijaan ba pare moo ko njëkk a ijaazal ci tariqa tijaan gannaaw ga nag ittey baay yu kawe mu dajeeg borom xam-xam tijaan yu bari dégg nga ni Cheikh Tidiane doon tukkee mu mel ne ñu naan diw jox na ko diw jox na ko man nag ma ko daan firee ne moo doon jëli lam bàyyi woon ca barab yooya Cheikh Ibrahima it noonu la def radiyallahu anhu jàpp ci gaañu bari ki ñu wax ne moo ko njëkk a ijaazal ci liñ xam mooy Seydi Mouhammad Mahmoud ibnu Ahmadu Saghir at-Tishiti moo njëkk a ijaazal cheikhul islam alaaji Ibrahima radiyallahu anhu gannaaw ga bàyyi dajale na ci ijaaza lu mat 50 ijaaza ci jamono jooju nga xam ne ijaaza dafa jafe woon lool xamuñu woon mu ko dajale yaa ngi dégg cheikhul islam Mawlana alhaaji Ibrahima gannaaw ga nag la tàmbali rixlaatam yi tukki mi dégg nga loolu li may wax ni macha allahu diggante 1922 booy juróom génnee àddina la ak balaa faydu bi di tàkk fekk nag Mawlana Alaaji Abdou Niang ci 1924 publicité na ko wane na bazira shamsu alayna wan jala zulma dalali wajaba shukru alayna kulla yawmin wa layali dégg nga jant fenk na fi ñun jant fenk na de ñun dey lëndëm ak réer dàqu na kon nag sant yàlla war nañu ñu dem ñamaas 1929 jot gannaaw way juróom génnee àddina 1929 Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu faydu boobu nga xam ne gars yi wax nañ ci lool Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxoon ne ta'ti qariban wa ta'ti faydatun ala ashaabi wannaas fi gaayati ma yakununa alayhi min ad-diq wa shidda Cheikh Ibrahim bi faydu di war a feeñ moom ne daf ne fa ta'ti qariban faydat al-xatmi hayyi'u bi tafriqi aghyaarin fa tuxda bi mawdi'i fa inna al-awaani qad mulina bi gayriha ala fafriguha taltaqu kulla anfaa'i dégg nga faydoo gi dikki de léegi tey mu egsi léegi tey mu ñëw dégg nga Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci 1929 boobu mu daal di def i'laan ci faydatu tijaani te Cheikh Tidiane te wax na ne yonent bi moo ko wax ne ko waxal nit ñi ne yow yaay borom faydu bàyyi ne faydu bi qad zahara ala yadayhi duna gayrihi ci ay loxoom la feeñ duut ci loxoy keneen te nag faydu wax nañ la lan mooy maanaam ci dégg nga ko lugal arabiya faada yafiidu faydan wa faydaanan comme niñ koy waxtu nekk dégg nga comme koo xam ne dana laaj
bu fekkee ne da nga dem ca xamusul muhit nga bëgg a xam lan mooy faydu da nga gis ne mooy inondation rek inondation mooy faydu waaye bu dee faydu ci làkku sufiyanke la da nga gis ne mooy leer gu fees ci jëmmi waaye mënatu koo téye ci boppam bu ko toxal ci ñeneen njub gu fees ci waa ji mu war koo toxal ci ñeneen mbaax gu fees ci waa ji mu fa bëgg koo toxal ci ñeneen ak yu ni mel dégg nga Cheikh Tidiane noonu la ko waxee woon ti faydatun ala ashaabi hatta yadxula annaasu fi tariqina afwajan tati hadihi alfaydatu wannaasu fi gaayati ma yakununa alayhi min addiqi wa shidda ca ifadat al ahmadiya boo demee da nga koo fekk dégg nga ko te Cheikh Tidiane radiyallahu anhu fayda bii la ci namoon dégg naa ku ñàkk xam-xam lool di wax ne fayda bi Cheikh Tidiane na mutoon ne dégg nga ko diw sàngam moo koy xamee wala lii waaye lim ci namoo rek mooy dugg ak taalibe yu bëri ci tarixa beeg yu mel noonu tay ci jamono gàmm gi ma dégg waay kii waroon naa xam turam waaye suñ mbokk moomu nga xam ne suñ mbokkam Tidiane la de ku mën a jàngale la nag ndeysaan waaye dafa juum de tur yu rek laa xamul de danaa gëstu tur yi ndax lii moom bu ma demee ba waccee wax war naa wax ne kii la waaw kooku di waxtaan suñ mbokkam ci woon di waxtaan Cheikh Tidiane rek tey kaalawo noonu ndeysaan macha allah naan fayda bi Cheikh Omar Fouti bu ko moomut kenn moomu ko nangam loolu moom du ma ko ooxee sax ñàkk a xam ci moom kiñaan laa koy ooxee loolu kiñaan la waaw parce que moom ni muy wanee ne noonu la nekkee di gëstu téere tarixa bi toog ba tey suñ jamono jii ñu toll nii ngay wane ne fayda bi Cheikh Omar moo ko amee nangam dëgg kooku du sax ñàkk a xam waaye kiñaan la kiñaan te borom xam-xam nag bu kiñaan feeñee ci yow bu yàggee rek yàqu la dab jël nañ ci yàlla musal yaa ngi dégg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi ngi namoon ne bu fayda bii ñëwee ci la fatxu di bëri ci ay taalibeem te nadif yi waxoon na ne taduumu wa tabqa maa duhurin tawila wa fi axiri zamani tati bi faydatin fa yadxulaha alwara afawija raxbatin lima shahadu min lawaahi wuslatin dégg nga fayda bi tariqa bi daf fiy sax te daf fiy des bu dee ba mu jug jamono danañu indil ab faydu nit ñi di ci dugg lu bëree bëri ay mbooloo ngir li ñu nemmeeku dégg nga ko àgg ci yàlla gu yomb gu ci ne dégg nga ko ak moo tax nag du tax nag gaa yi di baxal di yekk rek nañu togg muy ñor cheikhul islam maulana alhaaji ibrahima radiyallahu anhu fayda boobu ñi ko seedeel ndeysaan boo demee ci waykati Mauritanie yi nga xam ne ndeysaan ñoom xam-xam dafa sax fa ñoom da nga ca fekk ku naan akrim bi ibrahima maliku asrihi way junaydihi nawawihi luqmanihi falyatihi man kaana yatlubu xaajatan fal xayru kulla al xayri fi idyaanihi ndeysaan fal xayru mu ne waaye héemal teraanga ci borom jamono te mooy ibrahima ci junaydiyu jamono ci imaamu nawawi jamono ci luqmaanu jamono te kooku mooy cheikh ibrahim naar bi mu ne képp ku am aajo fa yàlla dikkalal alaaji ibrahim bépp xiw mi ngi ci dikkal baay dafa wax rek Muhammad Abdurrahman ibnu Sarif daal di ko feelu daal di joxoñ alaaji ibrahima ne ko inna naraka wa anta saahibu faydiha jaddadtu min athariha al idras dégg nga ko jaddadtu min athariha al idras ne ko ñun dey gis nañ la ne yow yaay borom fayda bi jeexit yi nga xam ne dañoo rappon yëpp eesal nga ko yow alaaji ibrahima te loolu maam alaaji Mouhamed Zeynabu Ñas wax na ko qad jaddada diina Buayda man dathar wa sunnat almuxtaari min bani mudar alfa tariqa cheikhina tijaani fi qutrina saqitat almabani alfa tariqa cheikhina almaknuni qad biica bilamwali waluyuni faramma min bunyaanihi ma qad hudim wa taala fi ljawi binaan kalalam ndeysaan yow alaaji ibrahima diina islam ak sunna si yonent bi dafa rappon yow yaa ko dekkal yow alaaji ibrahima da nga fekk tariqa suñu tariqa Cheikh Tidiane bii dégg nga ay miiram ci sunu gox bi daanu tariqa sunu sëriñ bii di Seydi Ahmed Tijani da nga fekkoon ñi di ko jaay ci ay alal di ko noosee yow yaa réparé loolu yow alaaji ibrahima yaa ko dindi moo tax cheikhaani mën na abbane ko woon bahrul miyaahi kafa minhu sharabu wa min bahril maarif la yakfi siwal garaqi man day géej ak ndox naan doy na ma ci
waaye géej ak maarifatu billahi lab rek ndeysaan borom jamono maanaa ñi am gis-gis ci jamono yëpp seede ne Alaaji Ibrahima mooy borom faydatu tijaan dégg nga ko ndeysaan ku mel ni Abdullah Dul Haaj wan ko ne ko yaay boromam xaqiqatan la majazan qaadi alhaaji Ahmad al-Ayashi Sukayriju al-Maghribi dégg nga ko waxoon na ko ne ko shahidtu lakum fathan mubinan bima lakum bihi alhaqu min bayni albariyati qad xassa waritha an alcheikh tijani xilaafatan wa inni lakum fiha anussu lakum nassa loolu yëpp mi ngi koy junjane yow yaay borom faydu bi man de seede naa ci yéen fathul mubin ngir li leen yàlla jagleel ci diggante mbindeef yi yoo xam ne jagle la yow de Ibrahima Niass doon nga ci cheikh tijani xilaafa goo xam ne man sax signé naa ko waaw man sax signé naa ne loolu dëgg la ndeysaan moo tax Cheikh Ahmad Sukayri ji moomu waxoon na ci cheikhul islam alaaji Ibrahima Niass radiallahu anhu bi mu koy ebalal la 27e mois 1937 dégg nga xam ne booba baay mi ngi tàmbali sax tabax zawiyam boobu Cheikh Ahmad Sukayri ne ko hani an summa hani an fi sha'ni hadihi zawiyati allati sadara laka al izn al ghaybi fi binaiha ndokkel naa la topp ndokkel naa la ci tabax ak zaawiye bi te mooy zaawiye bi ñuy dugg ko génn ci mbiram zaawiye bi nga xam ne ndigalal xaybu la ci tabax ko wa sa tutimmu ala ahsani xaalin dana mat de ci xaal bu rafet Cheikh Ahmad Sukayri ne bàyyi wa bashiri alladina maaka bima la aynun ra'at wala uznun samiat wala xatara ala qalbi basharin dégg nga bégalal mboolem ko ànd ak yow alaaji Ibrahima Niass ci loo xam ne bët mus koo gis nopp mus koo dégg xel mus koo xalaat ndeysaan ne ko fa innaka fi lfaydati lmad'u aw maw'ud biha yow yaay borom faydu bi sëriñ bi dale woon wa antum fi tulayatiha yow yaa ngi ca fenk tega maanaa yaay boromam fala yuhimmannakum almunkiruna almuntaqiduna weddikat yeeg diingatkat yi buñ lay teel wo dégg nga ko wa abshir bégal bi annaka min warasati cheikh Tidiane radiallahu anhu bégal yow yaa ngi bokk ci ndonoy Seydi Ahmad Tidiane radiallahu anhu Cheikh Ahmad Sukayri ak fi mu toll ci yàlla mu tegal ci bàyyi ne ko walakinni ila al an ma kushifa li an al maqam alladi warastahu man Ahmad Sukayri jóg li ma liggéeyal cheikh yëpp li ma def ci diine islam yëpp ba léegi xamaguma maqaama bi nga doon ni cheikh Tidiane huññee koo gut ci man xamaguma ko waqad chamamtu raihata almaqami alibrahimi wal ismaili yaa ngi may xëj maqaamam Ibrahima ak Ismaila de yow taalibe bi xam nga lan mooy Ibrahima ak Ismaila waaye jëm cee dox mu ne ko fa ahmadillah ala zalika santal yàlla yow Ibrahima ñu ci loolu wa li kulli wahidin min ahbabika nasibun min alhaddi sari fi zalik te nag sa soppe yëpp sa taalibe yëpp maqaama bii am nañ ci cër cheikhul islam Maulana Alaaji Ibrahima dundam te dundam gi yëpp moom mooy faydu bi ndax moom mooy jëmmi faydu bi Cheikh Ibrahima jóg oote fayda bi tasaaroo dégg nga ko Sénégal gaa ñi daal di daw dugg si Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a dugg ci faydu bi faydu tàkkee laa wax nag balaa faydu di tàkk moom man ngaa lim sama maam Alaaji Ma Abdou Ñang ñoom maam Cheikh Omar Faye dégg nga ko ñoom gaañ a demeet waaye bi fayda tàkkee ñi njëkk a sóobu Maulana Cheikh Aboubacar al Musanna ibnu Alhaaji Abdallahi Niass dégg nga ko Cheikh Ousmane Ndiaye maam Ibra Fall Alhaaji Abdoulaye Touré dégg nga ko maam Cheikh Omar Touré maam Cheikh Anta Gueye Seydi Haali maam Adi maam Alhaaji Abdoulaye Cheikh Moussa Diop Seydi Ali Cissé Babul Hadarati Mawlaay Cheikh Mouhamad Shafiu ibnu Alhaaji Abdoulaye ñii ñoo ne ñoom ñoo ñëw soobu ne mes dégg nga génn dugg Mauritanie Cheikh Mouhamad wuldu Nahwi ñëw Mouhamadul Hafiz wuldu Mouhamad ñëw Cheikh Mouhamadul Mourabit wuldu daal di ñëw Cheikh Alhaadi wuldu Seyd daal di ñëw Cheikhaani man na Abba daal di ñëw Cheikh Mouhamadul Mishri daal di ñëw Cheikh Abdoulaye Jiij bi daal di ñëw Jagani daal di ñëw Mouhamadul Hafiz wuldu Fatan daal di ñëw Mouhamad Abdoulaye ibnu Mourabit daal di ñëw fukki yaa ngoog jugal foofu dugal Nigérien dégg nga ko ci Nigérien yi amiru kanu Abdullah ibnu Abbas Mbayorom mi bàyyi jël loxom bi nuyule ko ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon alaaji mu abdudi daal di ñëw
dégg nga ko wali Souleymane ibnu Ismail daal di ñëw Mouhamad Ujdud ibnu wali Souleymane daal di ñëw Cheikh Alaaji Ahmad Tidiane Ousmane ca Kanu daal di ñëw Alaaji Mouhamad Sani Kafanka daal di ñëw ndeysaan nga gis ku ñuy wax Musaat koo xamante ne ni Musaat lañ ko daan ooxee ca Nigeria daal di ñëw Tahir Damgrawi dégg nga ko daal di ñëw macha allah Cheikh Aboubacar Nawali daal di ñëw Cheikh Mouhamad Bello daal di ñëw Alaaji Mouhamad Tamta dégg nga ko daal di ñëw moom tam loolu ca Nigeria la macha allah cheikhul islam Maulana Alaaji Ibrahim ñetti dëkk yooyu rek laa lay limal Baay radiyallahu anhu mboolem stratégie boo xam ne Cheikhu Tidiane yombalal na ko pour mu tasaaree si diine islam dégg nga tasaaree si faydatu Tidiane ak tariqa bi Cheikh Ibrahima utilisé ko rawatina journaliste yi bàyyi du oote réew mum dugg ñëpp dañuy ñëw daal di taxaw dégg nga ko moo tax Funduk Shubra bi ko daan dalal ci Makka hôtel bi ñuy wax Funduk Shubra bi ko daan dalal ci Makka bi ko naar bi di way daf ko ne ko a Funduk Shubra qad xawayta min alfaxri bi qadri alladi qad xalla fiika min alqadri laqad xalla fiika cheikhu lil bayti zairan wa minka ila taha almuxassis bi zikri ay waay Funduk Shubra maa la ñee yow day da nga ko laq nga teraanga ju mag ngir daraja ji wàcc ci yow Funduk Shubra ki fa daan fekk di ko laaj bëri na waaye journaliste bi njëkk a dékk bàyyi micro di ko laaj mooy Jamil Arif moom moo amoon journal bi ñuy wax axiru saa nga ñëw Mouhamad Faiq al Masoul nga xam ne shu'unul ifriqiya bi dégg nga ko bi maktabati riasatil jamhuriya fi aadi Abdou Nasir Mouhamad Faiq moom tam si ñi daan laaj bàyyi la radiyallahu taala anhu beneen journaliste bi ñuy wax Ibrahim Musbih dégg nga ko Ibrahim Musbih ak beneen journaliste bu ñuy wax dégg nga ko Jalal Doye Dar moom jaridatul ixbaar moom tam ak beneen journaliste bu ñuy wax Mouhamad Tantawi jaridatul ixbaar moom tam Nabil Fathul Bab moom tam Seyd Nabil moom tam nga xam ne aminu riasatul jamhuriya la ci jamono dégg nga ko Jamal Abdou Nasser ñii ñëpp jokkoo nañu ak Mawlana Cheikh Ibrahima ci Qahira ci tàmbaleeg dégg nga ko ci tàmbaleeg oote moom Cheikh Ibrahima rawatina Jamal Abdou Nasser ak ku ñuy wax Aqid Mouhamad Hijaz nga xam na la woon moom tam amin la woon ci riasatul jamhuriya ak keneen ku ñuy wax Adil Murad moom tam amin la woon ci riasatul jamhuriya ak Cheikh Mouhamad Chaltout nga xam ne moom mooy Cheikhu Azhar ñii ñëpp macha allah Cheikh Ibrahim jokkoo nañu ak moom ci bidaaya ooteem nga xam ne fiñ tegoon Cheikh Ibrahima kii maanaal yàlla la dégg nga dem jigéen ñi nga xam ne ñoo njëkk a sóobu ci faydu dégg naa Mawlaay Cheikh Mouhamadul Maaya Ali Cissé tur woowu de gisuma ju bind ko waaye Cheikh Maaya wax na ko mooy ne ki njëkk a sóobu xam yàlla ci faydu mooy mam Umu Kalsum Ñang way juru jigéenu Seyda Roqiya bint Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Ñas doomi maam Amadou Boucar Ñang yaa ngi dégg waaye jëlal ma fukki maam Roqi Sall way juru maam Ibra Fall maam Assu Janqa way juru Cheikh Ibrahim maam Assu Daoud way juru Papa Dam maam Assu Sarr way juru Alhaaji Abdullahi maam Fat Diagne way juru Mouhamad Mamoun yaay Mariama Ñang way juru Baay Ahmad suñu alxalifa Ahmad Tijane almarhum maam Ummu Ñang encore que maam Mariama Ñang laa doon wax mooy way juru xalifa Haji Papa Cheikh waaye maam Ummu Ñang nga xam ne moom laa njëkkoon a wax te mooy Ummu Kalsum Ñang dégg nga macha allah moom mooy ki nga xam ne mooy si njëkk a xam yàlla dégg nga Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim ote ba tasaaroo ci àdduna bi yëpp nii la demee toxalug baay ci lew na pour ñëw Medina ci weeru avril la 1931 mu toxaloo law nañu seen ñëw sanc fii nga xam ne mooy Madina Cheikhul Islam madinatu ahlil fadli laa gabbaka alwaylu wala gabba ahlul fadli fi ardika alfadlu ولا زال فيك الفيض والعلم والتقى ولا زال مرفوعا بك الفرع والأصل مدينة googu
nga xam ne Baay waxoon na si ne saralaha sirru madinati nabi xabathaha tanfi bila tarayubi dégg nga ko moom la Seydi Mouhamadul Michir yi tàgg noonu ne ko madinatu ahlul fadli la xabakal woblu dégg nga ko madina gi nga xam ne mooy madina ak ñooñ ngëneel yi dégg nga yow madina yow daal bu la wobal mooy loo xamante ne nii musiba la loo xam ne lu mel ni dégg nga inondation bu baaxut dégg nga ko yàlla bu mu la sonal madinatu cheikhul islam alaaji ibrahim nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ci lu ne bi ko bàyyi sancee di déngi maanaa di dem diggante madina ak Koosi la daan dem mujj gi madina ak Koosi mbir yi tàng lool ca Koosi mu ne ujaawiruhu bi Koosi wa huwa bi taybatin wa absaruhu bin nuuri wal qalbi lal muqla ndeysaan yonentu bi la doon wax mu ne maa ngi nii nekk ak yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te moom ma nga taybati maa ko gis ci gis ak basiratu ci leeruk basiratu ak qalb nekkut bëti maanaam nagu bët nii moo tax cheikhaani bi muy woy Koosi dafa ne ajaban duna Koosi kayfa julusi wa fuaadi wa man uhibbu bi Koosi ndeysaan Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu ci noonu la nekk ci noonu ba 1937 Cheikh Ibrahim daal di dem nag al aradi al muqaddasa war a dem Makka nag ndeysaan pour joxe ji farata xajam aj gu yéeme ca la dajeeg amir Abdullahi ibnu Abbas Mbayoro ca la dajeeg al cheikh Abil Qasim ibni Ibrahim nga xam ne waa Soudan la borom xam-xam bu mag dégg nga ca la dajeeg ki nga xam ne kawkabatun min ulamaai asrihi biddiw la ci borom xam-xami jamonoom mooy Mouhamad Amin Husseini ca Palestine ca la Cheikh Ibrahima dajeeg Riyad Sulh ca Lubnaan ca la Cheikh Ibrahima ziyaare Faas bu Cheikhu Tijaani dégg nga ko ndeysaan radiyallahu anhu te Cheikh Ibrahima am na ñuy wax sax de xaj na lu mat 17 fois fukki yoon ak juróom-ñaar nga xam ne Cheikh Abdullahi Wuld Seyd ndeysaan nga xam ne 37 ba 72 aj yim fi aj loolu la waaye nag Cheikh Ibrahim ataytu ko tisaan summa ashran wa innani te gis naa ci sharaahu seyrul qalbi Oustaz Baram di wax ne aj na ñaar fukki yoon te moom ci boppam moom boo demee ca 25 sana ala rahili Cheikh Ibrahim ba ko journaliste ba laajee ñaata yoon nga aj ñaar fukki yoon la wax moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu kon aj na ñaar fukki yoon moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu dégg nga tasaaroo ak fayda ci Afrique gii 1946 gannaaw ziyaare ñaareelu yoon ca Nigeria ci la mission bi gën a commencé di wesaaroo ci Afrique gii dégg nga ko cheikhul islam Maulana Alhaji Ibrahim dugg Nigeria Ghana Niger réew yi nga gis Mali ne dégg nga ko Gambie moom dama ko jëllale dégg nga ca Ghana nag la tënki woon ixtalafat alsunuhu wala aqdu muttahidun haqqan li rabbil hamdi dégg nga ko macha allah waaye jeex nga xam ne ba mu demee bay jeexal daf ne wal midfaul kabiru yarmi min baidin yaani maqamuhu lmukattimul farid loolu mënta ñàkk ndax moom El Hadj Ibrahima waxoon na ne ta'ummu faydatu tijaani al arda wa rabbuna al karimu anni yarda faydatu tijaan bi dana matale addina bi yëpp te suñu borom dana gërëm incha allahu taala moo tax Mouhamad Abdullahi al Alawi ca Mauritanie waxoon ne huwa al faydu dégg nga ko laa yaxfa ala man tabassara fa man shaa yaati wa man shaa ankara ndeysaan fayda baa ngi noonu de nëbbuut ci ko amee bët di xool de kum neex nga dikk kum neexut nga ba ndeysaan ñuy dox di dox ndeysaan ba 1961 bisab le 10 mars 1961 am na sax ñeneen ñoo xam ne biri nañ la 5 waaye le 10 mars moo gën a siiw la am nañu waxoo le 5 mars
Cheikh Ibrahim ci la jiite fële nga xam ne moom mooy Azhar boo xam ne jiite goo xam ne mos fa am te ba fii ñuy wax ak yéen amaatut fa waaw ba fii ñuy wax ak yéen amaatut fa cheikhul islam maulana alaaji ibrahim radiallahu taala anhu ndeysaan dal di fa jiite goo xam ne ba mu jiitee ba pare ndeysaan Muhammadul Ghazali mi nga xam ne moo doon imaamu jumaa ja dafa ne innana mutma'innuuna ala mustaqbalil islam ma daama fi l islami amsala dayfina al azim fadilatu cheikh ibrahim radiallahu anhu kon cheikhul islam maulana alaaji ibrahim dundam gi kii ñu ko yàlla maye nga xam ne na aw jadani haqqan li jabril kasri moom Muhammad Ghazali dafa ne ñun diine islam dana suñ xel mi dal l'islam dara jotu ko fii ku mel ni suñ gan gi mu fi muy cheikhul islam alaaji ibrahima radiallahu taala anhu dégg nga ko cheikh ibrahim ci nii la demee daawaam bi nii la demee daawaam bi nii la demee daawaam bi ba 1961 boobu 63 dégg nga ko la dem fële nga xam ne moom mooy Chine tukki mu riche tukki moo xam ne tukki mu doy waar la moo xam ne moom rek war nañ di ko jàngat moom tukkum Chine moom kese di ko jàngat waxtu wu nekk nga xam ne cheikhul islam maulana alhaaji ibrahim may gi ko yàlla may dégg nga ko gisaguñ ko may waaw du si ñu ko njëkk du si ñu ko mujj waaw ndax ab waliyu yàlla la cheikh ibrahim dégg nga njiitu xutbu yi la moom cheikhul islam alhaaji ibrahima radiallahu taala anhu ay xutbu yàgg nañ fay jaar ay waliyu yàgg nañ fay jaar waaye li ko yàlla may mosuñ koo gis kenn ndeysaan ba pare fépp foo xam ne diine islam soxlaa nañ ko ba ma waa cheikh ibrahim dana taxaw teewal àddina bi yëpp wax ci làmmiñu àddina bi yëpp te bu waxee la mu wax gaañi danañ ko def lim rek la ci àddina bi bëri na lool xam naa fii laa emale gum waxtaan bi ba dégg ci laaj incha allahu taala su ko defee ndax jot yi bëriwul bañ dégg ci laaj buñ ci déggee laaj rek incha allah ñëw tontu ca laaj googa lañ ca xam su fekkee xamuñ ko it ñu ànd ñun ñëpp daal di ko gëstu ji waaye lii daal lañ doon mosle incha allahu taala ci 8 novembre yal na yàlla taas ñu ci barkeb cheikhul islam saxal ñu nekk di ay taalibeem saxal ak tëbbam ci ñun yàlla bu mu dog mukk la àddina ak nuñ mën a mel yal na gërëm na cheikh waxoon rek nahnu maqbuluuna mahbubuuna muraaduna ala ayi xaalatin kunna dégg nga ñun itam yal nañ mel noonu ci baay bëgg ñu radiallahu taala anhu macha allah te lim tudd ci ay taalibeem yëpp yàlla def ko ci ñun ci gën caa gaaw ñu ngi emagum fii di ñaan yàlla maye dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Baye Saloum maa ngi lay ziar di la seet bu baax macha allah di nuyu waa groupe bi yëpp waaye di sant yàlla bu baax ci sunu bis bii nga xam ne mooy bisu Maulana Cheikh Ibrahim Baye Saloum gi nga sa laaj gi àdduna bi yëpp war nañ di ko laajte ñi ko xam war nañ di ko tontu wala ñi si xam sax laa da ngay xam lii ñàkk xam la de waaw moo tax danaa daan wax ci jotaay ma ne Baye Niass nekku ne daf ne lay rek na tij ne cëpp waaw déedéet Baye deful lay ne cëpp de Baye mbir yi daf daan yomb ak a jafe comme ni mel ci nit ñi maanaam Cheikh Ibrahim yàlla may na ko may goo xam ne moom tëbul rek utiliser may gi comme Baye Niass mais dafa wan nit ñi ne man ak yéen maanaa comme li mu waxal yonantu bi ne ko basharun ba ñëpp ne kon yonantu bi mbindeef la mu teg ci ne waaye walay sakal bashari nag bokkut ak yeneen mbindeef yi de ndax sirful xaqiqi wa rabbi taaha sammaahu yaa ngi dégg métti woon na lool Medina amoon na ak rafle xam ne yére yu nit sol pour gis ko sax def problème donte nag moom xam nga moom cheikhul islam radiyallahu anhu yaa ngi dégg bi ma ci gën a mën a nettali mu gën a fës nga xam ne cheikhul islam maulana alhaaji ibrahim radiyallahu anhu
bëgg rek mbokki taalibe yi ko topp ñu xaw a am doole ba yii jafe parfois xam moom mën na koo muñ waaye ñenn ñi bu fekkee ñenn ñi amaguñu rusuux te sax duñu ko sës maanaam bëgg a jàngale ne it sëriñ dafa war a liggéey taxoon na Cheikh Ibrahim lépp xaalis pour jox ko mag ñi ko wër pour ñu business maanaam mel ni jaay jënd wala peese ñu mel noonu ba heure bañ leen wax bu jotee ñu compter xaalis ba delloo ko bénéfice sëñ ci xam ñu mën koo suturloo bàyyi bi mu ko defee gis na mag ñooñu ko wéroon ñëpp a daanu ñëpp amut ci kenn koo xam ne génn nga ci affaire bi diis lool ci Cheikh Ibrahim taarix bi fi mu ko jëlee ci wàllu Maulana Cheikh Omar Touré la maam Cheikh Omar Touré jaay na si ñaari kër jaay na ko ci pour fay bor bi ba mënta sotti mu jaay dina aw fas wu xamoon law lañ wax wala xuma oto bor bi sottiwut yoonu Nigéria xam woo wax bam ñibbisee ci la fay la des sa bor ba dégg nga Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu borob seko bii jaaxal na ko jamono métti xat bam taalif rabbi bi jaahi majmaa shuuni fakshif kurubi aslihan shuuni dégg nga ko bi jaahi man salla alayhi fi azal rabbal anami thumma wala wa wasal dégg nga ko dem banaan yàlla faqum li sha'ni kama qad qumtu fi sha'ni xalqika wa ma wanaytu dégg nga ko te nag Cheikh Ibrahim en tant que Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu boo ko classé en tant que Cheikh Ibrahima rek xam ne raaya tariqa Tijaan moo ko fi yor ku weddi laajal Kashiful Ilbaasi sëñ Moussa Ka moo ko wax wax dëgg yàlla da nga war nga xam ne mbir yi buñ ne la mas naa jafe ci moom war nga gëstu seet koo xam ne yàlla dénk na la lépp nga man ñëpp waaw nga man ñëpp comme ni ko Serigne Moussa Ka di waxee moo xam shariatu boole xam xaqiqatu boole sirri missi wal sidi barham moo raw xadaali yu fi sirrin wa jadwalihi fala yubara bi ibrahima barhama ndeysaan ngir day waney mbuut di def xar baax li xalwatihi fi daf'i wal jalbi bil asrari barhama moo raw junaydiyu fi ilmi tasawufi raw nu'maanu fi lfardi walhadisi barhaamu moo raw sanusiyu fi tawxidi maa la ko wax moo raw suyutiyu fi tafsiri barhaamu day tarbiyey gaay di leen tafsiral di leen joxi tur di qaddamal dégg nga ko tey xamle daaraam ya barhaamu moo xam fasaxatu mooy saxbaana moo mën a way moo doon kaaban wa xasaanan li barhaama moo raw aba laysin fi lqur'ani daana durus baay baa ko jàngal ba muy ndaw raw na barhaama kii rango lii yëpp raw gaañ yi yëpp waaye terewut daf daan xam ay jafe-jafe dégg nga ko di daanoo ko jóg te loolu mënoon naa ñàkk ci moom lii rek jàngat gu rëy la goo xam ne ñu ne Cheikh Ibrahima lépp na bor bañ sonnal ko ci bor bi te amut nu mu ko fayee Baye daf daan toog ba ay midi du xam lu mu joxe dépense xam nga Cheikh Ibrahima yooyu so boo ko booleeg nag nattu yi ko yàlla daan teg nga xamante ne ni ay nit rek ñoo ko daan bañ di ko tuumal ay mbir dégg nga ko di ko fexeel ñii di ko téel fetal tiim ko nii ak fetal tiim Cheikh Ibrahima Niass ak fetal radiyallahu anhu taala anhu ñii di ko yóbbu ci yoon di ko porte plainte fii Alaaji Ibrahima jaaruwaay war nañ di ko jàngat waaw war nañ di ko jàngat kooku mooy cheikhul islam Alaaji Ibrahima kon nag képp ku ko bëgg a ànd ak moom fi mu jaar rek ngay jaar ndeysaan jaaral fi mu jaar rek bala mu ne nem dana rëy yal na yàlla taasuñ ci barke